أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ينبغي خمني ينبغي جنوني دي يطوبو جي ساسو نيك ci seen ñaari chaîne yi nga xamne moy Imam Mustafa Gay TV ak LG TV yeen ñep ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di am bekte ci delu ci waat ak yeen ci seen jotaayu diine di ci fatalante yi nga xamne mom la yalla dogal ci ñun liñu wara def ak luñu wara ba ndegam nak ñi ngi tambali ci wéru koor wi mi ngi jégé ci kon dina jaadu ñu jang dara ci wéru koor bala mo ñew tay nak dañuy jël téré bi nga xamné moy risala ibnu abi zaid al qayrawani buntu bi nga xamné moy buntu koor ñu jang lolu borom xam xam bi muy abu zaid al qayrawani mu bindon terem bi ne miñ ko jubale ndaw yi ngir ñu xam nu ñi jaamo yalla motax mu bindu ko kon tere bobu nek na tere bu ci ngiru malik lay wax te ngiru malik mo gëna tasaro ci afriku sow jant ba tax na kon nek na tere bu siiw waye nek na téré bu barkel téré bu am njariñ mi ngi wax ci téré bi mune babun mune li de buntu la fi siyami ci koor mune wa sawmu shahri ramadana wor wéru koor de mune faridatun faratala wor wéru koor mune lol de faratala yusamu def nako wor nak li ru'yatil hilali ngir gis teru tel wer wi moy fi yak gisunu wer wi teru ken duko wor fokk dañuy xaar bañu sentu ba gis wer wi ñu dogo wor mune wayufsaru def na ndogit li ru'yatihi ngir gis teru tel wer wi moy bimu fekke ni koor gi mi ngi ñew bu shaaban deme ba am ñaar fuk ak juroom ñent ñuy sentu buñu ko gisee ci ëlëk sa rek wëru koor tambalina ñepp dañu wara wor bu fekke ni ñi ngi worit dem ba koor gi am ñaar fuk ak juroom ñent dañuy sentu buñu ko gisee ñu wori loolu lay wax bu fekke ni nak gisunu ko ci shu'ban fi mi jexé ñaar fukel bi ak juroom ñent su boba dañuy matal shu'ban fan wéri fan ci ëlëk sa lañuy dogu buñ démé nak ba koor gi di jexit non lay démé bu amé ñaar fuk ak juroom ñent dañuy xol wér wi ndax dinañ ko gis buñ ko gisé ñu woré buñ ko gisul ñu matal wér wi fan wéri fan doga woré nako lol lay wax mu ne kon dinañ wor buñu gisee wo wer wi waye dinañ dog ci koor gi buñ ko gisaate motax mu ne wayuftaru li ru'yatihi mu ne kana nek na lolou 30 yawman di fan weri fan aw 29 wala ñaar fuk ak juroom ñent yawman ci ay bis fa in quma dem mu reef na nak al hilalu wer wi ba gisuñ ko ndax te amna ay nir yu nek ci digënté bi ba gisuñu wer wi bañ koy xol mune su boba fay wa'du def na lim 30 yawman fan weri fan min hurrati shahri ci tewayu wer wi alladhi bi nga xamni qablahu moko jitu moy weru sha'ban fa mu tambalé lañi tambalé di nat bi si buñ démé ba am ñaar fuk ak juroom ñent ñu xol ko
buñ ko gisee ñu woor, buñ ko gisut ñu matal ko fan weer. Loolu lay wax bin qurrati shahri alladhi qablahu. Summa top yu saamu def na woor. Wa kadhalika naka noonu fil fitri ci dogit noonu la mel. Buñ demee ba mu weeru koor wi mat ñaar fukk ak juróom ñeent ñu war a wori noonu it lañ koy defaatee. Ñu xool weer wi buñ ko gisee ñu wori, buñ ko gisut ñu matal fan weeri fan. Mu ne wayu bayitu dina fanaanoo nag ak siyaama koor gi fi awwalihi ci njëlbeenam gi. Loolu mooy yéene gi nga xam nit ki da koy am ci yéene koor gi, yéene ga da koo war a fanaanoo. Mooy buñ ne weer wi feeñ na rek moom mu bàyyi xel yéene la ne ëllëg day tàmbalee weeru koor wi di ko woor. Walaysa alayhi warut ko nag albayaatu fanaan gi fi baqiyatihi ci li des ci weeru koor wi. Mooy bis bu njëkk bi nga xam ne wax nañ ni weer wi feeñ na, bis boobu lay fanaanoo yéene gi ne dina woor weer wi yépp. Bu bis bu njëkk ba rombee nag bis ya ca tegu, bu fekkee ni fanaanowut yéene ga it fekk yéene woon na ko ci bis bu njëkk ma, waaye day fekk ne mu yéene woon ne day woor weer wi yépp. Moo tax mu ne walaysa alayhi albayaatu fi baqiyatihi. Yeneen bis yi nga xam ne ñoo ca tegu nag mooy deuxième jour beeg troisième jour ba weer wa di jeex, même bu fekkee ni fanaanowut yéene ga fekk yéene ga tàbbi woon na ca ba muy tàmbali weeru koor wa. Loolu lay wax. Mu ne wayu timm day matal nag as siyaama koor gi ilal leyli jëm ba ca guddi. Mooy bu commencé ca fajar koor gi, koor gi ma ngay jeexee waxtu wi nga xam ne jant bi sona mooy guddi. Wa min assunnati bokk na ci sunna taajilul fitri gaawee ndogu. Bu fekkee ni nit ki woor na ba ndogu jot, bu mu fa nekk naan naa xaaraat benn minute ak ñaari minute, jant bi moom bu sooyee rek na gaaw ndogu. Ndaxte gaaw ndogu gi loolu ci sunna la, ne yonente bi alayhi wasalaam noonu la ko doon defee. Bokk na ci sunna ba tey wa taxiru suxuri yéexee xëdd. Bul jóg ca digg guddi ga di xëdd tëddaat baax na de, waaye li gën nag boo bëggee topp sunna mooy nga bàyyi ba fajar jot, ba nga xam ni léegi daanaka rek julli mi ngi jege si lool nga doog xëdd. Loolu mooy sunna, mooy yéexe xëdd. Wa in chakka ndéem sikk ne nag fil fajri ci fajar. Mooy bu fekkee ni waa ji léegi mi ngi sikk sàkk naan ndax fajar gi dugg na wala romb na, su boobaa fala yakul bu mu lekk. Mooy dafa doon nelaw rek mu tiit ci ay nelaw jóg naan waaw fajar gi moom jot na wala jotut, xëdd naa wala xëdduma. Mu ne su boobaa kon kooku li gën mooy bu mu lekk. Wala yu saamu deefut woorit yow mu shakki bisub sikk. Bisub sikk mooy buñ demee ba nga xam ni weer wi Shaaban mat na ñaar fukk ak juróom ñeent, ñuy sikk naan suba moom koor la wala du koor. Am ku ne man kat ma noppoy lu ci daal bu subaa daal damay xëy rek woor, buñ wooree fekk wooroon naa, buñ woorut fekk wooroon naa. Mu ne bis boobu nag la ñuy wax, mu ne kenn du ko woor. Ndaxte ka nga xam ne moo wax loolu bu wooree fekk bis boobu du woon weeru koor, du ca am dara, luñ ko ca fay. Bu ko wooree tamit fekk koor la woon, su boobaa it bis boobu du ko woor, waaye da koy fay. Même bu fekkee ni bis boobu nekk na bisu koor, dana fay bis. Parce que bis boobu la ñuy tuddee yow mu shakki. Mooy bis la boo xam ni wóorut ndax koor la wala du koor. Yow nga décider rek ne kon dama koy woor, kon su boobaa koor googu yàlla du la ko nangul. Moo tax mu ne wala yusaamu yow mu shakki li yuxtaat bihi, ngir rek yow nga aju ca ne lii bokk na ci ramadaan min ramadaan, su boobaa kenn du la nangul koor googu. Wa man saamahu, képp ku woor na ko nag mooy bisu sikk boobu, kadhalika naka noonu lam yujzihi, du ko doy. Mooy bis boobu boo ko wooree du tax
ñu nangul lako comme ku wor wéru koor waye buñ démé ba wéru koor wa jeex bis bobu yow dang koy continuer dang ko wara fay ndax té bang koy yéene diko wor xamo won ni wéru koor la won wala dét wa in wafaqahu ndem deppo nako sax min ramadan ci ramadan don té yow koor wor gi ng koy wor dafa deppo ni bobu moy bis bu ñëk ci ramadan su bobay di yow bis bobu duñ la ko nangul ndaxte yene ga mo deppo wut ak charti waliman sha'a kep ku mu soob samahu waliman sha'a sawmahu ko xamni ni soob nako wor ko tatawwan ngir nak mu coobore wu ci an yaf'ala mu def ko mudé dang kay def rek mu nek wor go xamne dang koy wor ngir coobarew amune defal waman asbaha kepku khayna falam yaakul lekku dara walam yashrab tanana gu dara summa top ta bayyana bir lahu ñel ko anna zalikal yawm nak bis bobu min ramadan ci ramadan la lam yujhi du ko doy kep ko xamne ni xamul won ni wéru kor tambalina mu nelaw yewu lek gu dara nana gu dara waye ñu ne ko ah tay kat bisu koor la mu ne kon worna mu ne lolu du ko doy fokk rek dina fay bis ndaxte kooram gogu andut ak yene ga motax mu ne wa man asbaha falam yaakul walam yashrab ko xamni dafa xey lekku te nanu summa tabayyana lahu anna dhalika al-yawm min ramadan ginnaw ga nak la koy doga leer ni legi kat bis bi ndekete moy bis bi ndek ci wéru koor kon bu woré bis ba yit lolou do ko day fokk dina fay ben bis uté wal yumsik na japp nak anil akli ci lek lek wul won waye legi nak bum lekati bum nanati fi baqiyatihi ca la ko dese ca bis ba wa yaqdihi bu wéru koor wa jexé mu fay ben fal wa idha qadima ndem wulbatikuna ndem dikna al musafiru aji tukki moy ki xamni da tukki won muy bisi te bamuy tukki yalla mayon nako possibilité bu baña wor kon muftiran mu nek di aju dog awwala tahurat la al haidu jigen ji amé won mbeureuk momit woruton naharan ci beccagu wéru koor falahuma ñel na len ñom ñaar al aklu ak lek fi baqiyati yawmihima ci li dess ci sen bisba moy waji dafa tukki bi mi ñibisi mu exsi worul won ci bisbi waye exsi na ci bisbi fekk koor bi jeexagul kon koku li dess ci bisbi may nañ ko mu lek naan lolu dagan na ci mom naka nonu jigen ji nga xamne dafa amé won deretu mbeureuk momit du wor bu fekke ni deret ja dag na te timis jotut li dess ci bis bi may nañ ko mu lek mu naan du ko wor lolu lañ wax ne kon ñom ñaar ñooñu may nañ leen ñu baña lek baña naan fofu nak mu am benn sew sew bo xamni ni fuqaha wi dañ koy jamanté ñuy wax ana ñaan ñan ñaar la dagan ci ñom ñu sey ci beccëgu wëru koor té duñu am bakkar moy ñaar ñi ki nga xamné dafa tukki woon ñibisi dajé ak soxna ci amé woon dérèt set légui ñom ñaar ci beccëgu wëru koor lañ nekk wayé bu leen nexé ñu lek ñu naan ñu sey té duñ ci am bakkar kon lool moy sew sew bi motax mu ne falahuma al aklu fi baqiyati yawmihima waman aftara ku dogna fi tatawwuhi ci coobare gi mu don coobare wu ci koor gi moy du kooru farata waye genn koor la won rek kooru gatta ga mu dog ci amidan fek moko tay dog aw safara wala mu tukki fihi ci bis bobu fa aftara mu dog li safarihi ngir tukken ga koku fa alayhi warnako alqada'u fa ko xamni dafa jappone ben bis ne dakoy wor muy wor ba ca digg ba rek mu dog te dara taxul mu dog lul moko neex rek koku bis bobu dakoy fay kon mbok yi nga xamne yene ko don jeno ñun
ñi ngi dag waxtaan wi fofu ba benen jotaay ñu eggali liñ doon jàng ci wéru koor wi nga xam ni Abi Zayd al-Qayrawani muy risala moom la bind ci téeram bi di ñaanal jàmm ñëpp wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.